Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salli wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad dakarugi lumbun madio dikibom fabai le basta hauni ma mahdio dimudo video ba fexe jëm so ana fagaani jëm goro fakhun tamal nyanuka baler ge yagna fulun muhammado ci peru gor apol fo junya ci go dogol ba jeep muy mahdiyo nya ji boba tey ngam jembal jama ba tax nga beew dakar ki lu fi jima no dombo mo do te mo limam limam mahdiyo dakar gel la yalla dakar fi fi yentil fosol torom ko mo do misal ma leer ray na ko li geejiri ke jef ci adina wesare ko ko xati adina fa bay li bas ni sam fana ko wesu ka dan na topal te fess de mal ba yof jantum ganeel ko suufa fa fosusu e sa jamala fatenu bler bu mandina dugal almeru bayle bas du yakh bu xet bu lay sonal jangalu jot ko seri balere jol ñoto xel meddu borom bi daanu fi waral na tancalo bi fi ngire de xewal yaangi fi ñi santallahi ñoto be li talibé mi di kurel ñuy uta sel lo fo xnal bo fete kaw ciom bo do yenen ñe del ci sédé ko jublul fa ma ka bo demé fiblam ba mo di ka baga dopono deru ñu di sé limam modi mumodo fa khairu ka bagan bala lu ka bagan ngire gi dum mumodo ñi aji bo ci deru ñu kadom de teena ñonga leer jeufam de teena ñonga leer sunnam su te se yo ka leer ñun ñaan te leeri mu modo Dakar gi la yalla fal fu way jigeen ma nga faal
di fagu ngir nga xewalam ba dal di bew de ke xarab serigne duma so bayni bas ndax aaji bo mi yel yonen ci du borom jurno ko ku weddire mo do yalla dogal ka do yejib te jumna lak ne le mo jangul bindu jibi le ñew mo raw minde fi mo molo imam ya molo libas la rasulullah bay yin yenen bi tedda nga khairul wara muhammadu yenen yen ñoon ci bay libas deugal te yeesal seen ngum ci muhammadu imam la ibnu maryam jituna اللهم صل على سيدنا محمد صل وسلم يا ربي صل على محمد